dëgg-dëgg nag Ousmane Sonko as gor la dëgg-dëgg Ousmane Sonko ku bëgg réew mi dëgg-dëgg Ousmane Sonko ku xëccewul dara la ci palais àddina liggéeyal Sénégal rek ko ñor dëgg-dëgg Ousmane Sonko ab jàngalekat lam na woon dañoo ñëw ci politique ngir soppi politique waaye politique du ñu soppi raxas na lépp lu taxoon ci politique xeemam loo nañ ko dongay daara yeeg sëriñ daara yeeg baykat yeeg sàmmkat bi ak nappkat bi kun beddi woon borom yëre yi woyof yi ñi yàlla teg ay nattu ci seeni cër ñëw leen ci mbir mi ngeen bokk am réew du ñaari nit a koy doxal wala ñetti nit waa réew mu ñooy àndandoo soppi ko inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim waaye da ngay gis ku tabe ci dara jàmm la ku weef la ku wàcce boppam ku nangu am kilifteef bi nga xamee ne way takkat rajo yi génn nañ nan day ni ko yàlla yëkkatee ak ni mel lan la yegoo mooy dem nekk njiital ngumbalaan nga déedéet du ma nekk njiital ngumbalaan nga naa fa teg sama rakk mu nekk njiital ngumbalaan nga El Malick Ndiaye waaye njënd la timit ban naan ko doo bokk ak di nga bokk mu ne naa tànn sama rakk teg ko ca njënd la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dara yi nguur taxu ko Sénégal rek ko yitteel ku Sénégal yi war a ñaanal la mu gudd fan am wér jàngale na classe politique bépp ne leen mbir mi du sama bopp ma la gënal du bañ naa la déedéet njariñal Afrique njariñal Sénégal saa Sénégalais yi amuñu fay Ousmane Sonko sama yaram dafa daw aka nangu kilifteen si yéen samay rak kaay leen yilif bi naan lii mooy esthétique bi nga xam ne moom rek ko war a dem na nekk président assemblée nationale deuxième personnalité d'état déedéet mu ne naa dem ci sama rakk ji ànd ak moom ñu liggéey réew fa ma teg fa ndeysaan Ousmane Sonko ab jàngalekat la ab yarekat la waaye ku weew la kontaan nañ tey macha allah réew ma nag soppeeku na tege na ci rang bu jub ndax ndaw loo gis lu dox ci àddina rek ndaw ñaa ko taxaw ca gaay yu baax ya ña jiitu woon ak ñu mujj jërëjëfe Ousmane Sonko ñaanal leen ko waaye gudd fan ak wér la te yàlla mot li seen yéene ku taba ci dara jàmm la ku wayaf la waaye nag kenn gore ba gore jeex da ngay wéet gore wéetlu ko gore El Malick da taxawal ne ca Pam ngay mu ko laaj ko mu ne ko Sonkoy Jomaay mooy Sonko yaay sunu ndaw ca assemblée nationale ca yàlla day defal na El Malick geneen daraja gabaski yow ma ne ko woon doo dem doo dikk ñu dénk ko dem ak dikk tey nag jox nañ ko la nga xam ne moo topp ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla sàmm réew yi sàmm suñu jàmbar yi waaye sàmm Ousmane Sonko nañ leen ko ñaanal yàlla guddal fanam dara yi àddina tax koo jug liggéey réew mi képp moo ko tax jaamu yàlla ci réew mi rekk ko tax yàlla gudd fan barke ba alxuraan